Senegal ku don nelaw na nga yew walu ko yew len bokku xalat da fay dew ngir begal len kon do xol ñu dem mas da fay ñew indi fam yu bes kon do xol ñu dem ala biram ala ñungu faraminga far farandiw hey bokku xalat far farandiw Senegal ku don nelaw na nga yew walu ko yew len bokku xalat da fay dew ngir begal len kon do xol ñu dem mas da fay ñew indi fam yu bes kon do xol ñu dem ala biram yow xam nga ni yow da nga wara gaaw da nga wara gaaw ngay teud di réfléchir ni rek ngay teud di réfléchir ni rek yow xol so amé ak choro su melni Eva loy réfléchir amoto len lo fi réfléchir han jugal sol sa mbum mi ñu dem lama xam di bok xamul lo xam da ngay réfléchir ni man loy fi amul len lo fi réfléchir dama xam ni ke ki ne me ko mu ko na ta go tay bay réfléchir gis nga sa ragal gi nga wone ni po xet ci sa xol bi ni ko wuru ci all ba gis nga goor du ragal goor day am fit takku aw fitam waye nak ah yow de sa bay da la defu lu li ñu defal ñun ñi ku ci jud so ne we ñu indi la ci lal bi dañuy jël ci soom ngay demé tokkal la ngay jang tok ñu jël ay wéwé gaynde bañu gaynde yépp takkal la ngay xew so démé nak bay jang tok su né tipit gaynde ki jël res won ni ko té tok mbaxal mu toy xep nga am ci tip ñun lolo tax duñ ragal duñ til waye nak yeen xamulen lolu seen bay deful len lolu ñun ko ci jiddu gaynde dana ñew gaynde dé moy sunu tour waye gaynde day ñew amuli bay gaynde dé sunu tour man lolu ma ci yaakal lolu mo tax ñu jugal solo dal réfléchir ndax kat bus bu ne ngeen ko daayira bala jëm bus bu ne ngeen ko daayira bala jëm su yagge de mu ni ñi jëm daayira pexé da du jeex pexé mo du jeex mo teñ ko mu ni ko comment na ñu invité ndogo comment na ñu invité ndogo mo da baax mu comment na ñu invité ndogo mo yo bismillah ni jay wala li faju ko li faju ko kat man ni jay bajama jugal ñu dem ñaanal ko yalla ni jay lu xew son ay ni jay lu xew bajama la ñu bu ah du jam kat lu xew du jam kat ay way la ta lam dal son lam dal sense ay ñu baye man ko may deg lu mu doon wax leen may yewi leen ma yow dal soxna ki ne dañu tok ni man ma tok sama neeg di deglu radio ba seen ju yag way boko wax tok amatul way ah ñun da lañu xaar ci denj bi yaay dem len ag fa lolou mom mo gëna nek priorité mom wax deug yalla mom sa wëlëre mom bu wañ ko mbola dem ca moy yoon mbola tax ku ne xamna digënté mom digënté mak sama ni jaay mu yag deug la man fi na jaxaso na bëggatuma dara sama ndogu lu xamul boko yagale waye jublé yag fa mo gëna nek mo gëna wër mo gëna nek des li fa ñu ko deg ni jaay ay ni jaay ko na def ci ci def ci ko ci jaay digën ngeen andal do rek dem jël ma ah jël ma jël dem mo jël dugal dem nak moy dem xam nga yow man dugal dem xam nga da nga bok ci téw ba bay mu tok dem dugal dem ni jay te mu ma dugal la dugal graw man dina agale lepp dina agale lepp jey nga ma jey mo ñëw mo ñëw na ko dogu lesu deet nan dem ndax tegu neew di xaar nit ñëw ay la xay la ay am bu ay ko fi waye fo jëlé ak mo mang ci joy te mbol diiw ci waye sama jaay waye xatam bi wala rem bi rek dem ma nga tay joy yoon na ñu jël so ya ana say wéer ma tak sama wéer kuy dem da mu ko gis kuy joy na indi kanamu tej dem len rek magal dogal and na fa yexi dem len rek grawul ni jott ndax ni ngir ko yamane tay
deug la dañuy dem dom ko rek ñu ngi xamna ni bala nga la ndox li bay fa rek deug la ñu yex seen jamm dina def dina def xamna ni ñu rek sama papa ko nak bu nak mu dem nak sama jaar xamna tay xolum neew tay kay xolum neew ko tay xolum neew ah doy dok law sa sa ni ko ta sa Yang ci jamm après nga xol ko may ci jamm ni rek nga def ah ma sha Allah contane da ko ga jël sa ta dama la xaar bo son wallahi jak dox rek nek ci yoon bi di yeex do nodu sama xene ñoo buñu nga ni xam nga ni ñoo ko ma do film bi ñëw gu li laas na la rek suñu baye ci biir bu film bi ñëw da ko xamu fuñu jëm kam ñu roya waccu lool rek nak sax ko sama ko rek ñi rek sama sax tay tay dafa ba nga jé boona jappal da ko metti bo xam yow ko tay sama nga sama bele bana ci bu metti bi sama ni bu nga ma wo ma jappalé la tay na war Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, sonna ko. Wow. Ba jamm nga? Wa aljana yow mo fo lekol? Eh, da nga ju aljana ni di sogo. Ah. Ngien def? Wa mu neex wi kay sa bas lay do. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngien def? Yoy fi. Yes, lentogle. Why ma fleur de aven de la saison? Ni nga? Haa, mo di wona sama ko. Sim. Lay lay li la. Lay lay li la. Ndol yegul ndama de. Ndol mo rom ben ndama. Yegul ndama. Ñol ak ñol ño mëna def. Ndama ak ñol ñu ñoo def. Way, japp ndey te japp. Sim, kontane de. Ñu Contane rek ngeen ah gis nga sanci ma lay sanci lepp daamu ko sanci lolou kay gis na lolou la ngay mecc ay gëna eh contane way seen bi dem ah ngir mom tay ni nga yow da ko abi ah geej na nak mecc nga xol la yena ak nga ni kuy ñew fekk jank ndaw nak ci xetam man naka jek ma xamni mo waral ay gën ni ngi da ko bari fe ay da mel ni waxtu wit da jox ah ñew ah ka fokalé fokalé kenn duko wax ma fokalé kenn duko wax ma ndax fokalé ñu ko jélé ci batu fok motax kenn duko wax ma yow lo bëgg rek yalla jaam noko bëggé non la fa deug la ah wa na haa def ni tay lay is mo sun ko bi ci suuf graw kif ko ni rek yow wancha wa damay neex de wala ma jappal wala jappal nga mala jakkar rek de gon na ñu ni su timis passé to ndogu wo sa koor dang koy acc lu fi am nak nap yam surtout nak bismillah bu leer ba ngi lolu nak bismillah tay occupé ci no ay gis nga señ bi dem ah bu ni ndawul da kay waxtana la nak ngay waxtana la man sama gis sa xasse bu gis tangam ah dootuma mëna wax salaamu alaykum ni wo ah salaamu alaykum soppu du ko def ma bi ka salaam du ko wax salaam ko tax ngour ni amin aha hmm da kay law
yi mom xana mburi Europe ah yow man nak ak sa way fet kinne de amul yi man nga sirwi di mani bo beugé sun waxtan neex bu ko tudd bu ko fay tudd ah yoy baaxu nit ñi bu ko san très wut di def nit ñi def ngay fi tudd ay kinne ah xamal ni man bama gëjë lek mu jaax ci kir wax té xam nga ni toxal tank na tam dama mom la jant ndaw rek lay di jënt ni dentu ma man lay li dentu def ni tol ni mo yo kat mu jé mu ma rek am nga sa gway am nga sa gway dara ma lay ni salid na ne fa dal gi di am bama ko ñu way ñent ko ci dal mutuma ndop da ngay tok ñu lay mokke dina di jël ndop di duggal ci neeg ab dina def yow deet xam nga ni man fu duggal di ndop ci neeg genn na ndax man duma lek jeun yuñ xoj ci ndox yeen ni dila jox ngey da ngay wax rek duggal ndop ay man li fu ko na amatu ci aduna digeen di ba xala xamul digeen di bonu buñ bi metti yam buddi san na rek so ko bu dul san ni metti tay la rek ni fu ni fim ni ni yeg na ni ma fi ñew man dama ko neug sama dal yeg na ni ma ngi ñew ci yow man da man bëgg na ko am fit mo wax maniko sama ñool mi lay séti waaw ful la do na mo wax maniko bu ñew fi may top to dina def ko ba maniko sa ndogu yi man yi may jox top le ko fele man lekuma ndogu yi ndogu yo xamne day daw yaram oh ye ndogu yo xamne gënal mi sumburu du am dara man day yow tamit loy xati rek kan lan gi ah ndiw ke dama jom mi nax dem dem mburu ma diw yi ñu ci def mo yow ba ngay al ma la gëna dem ma ngi ma ngi sama nek tan dama lor man wa mbin mi ko dor la da ngay ko fi ne na la bal dor ko fëgg me ba bañ mo yoy mom doxul mom ay do jigen yi mo tax ah yow ken du la do mom lay do sama do man ak mom yep bu dorati loy dor yow kay so fëgg so lu la neexul rek ñewal ma so ñi ma defal lu ñoko bëgge xam nga ma man samay fem duma ko yaar te dess na de lu son lu son li mom kañ lañ koy nañ ci boy bëgg lu son li mom yow kay fim ne ni yow yow de bëgg rek yow lo xalaas sax dina barkal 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 ah way way li musuma ko gis man ñamal rek ñu xamne roy dundu lo pire Mon gars, la haine. Laïla. Yankoye. Boubar. Mena. Yama gënal ñi fi woon. Jax ndaw té nga ma dolé cash. Ah, nga li mom nu ngeen ko def. Ay seen biro. Ay seen biro. Nga xamni ben ma gëjël ci xal yaag. Bal jambour bi ndax mu ndogu lu mu xam. Mu lakalé nga. Est-ce que ñu ñu tuti? Am na ni fo jëlé. Ñew. Ha, ñew. Fo jëlé fo fo jele awa ci wedge mo jël jank ndaw ci wedge jank ndaw de mom da waxul dara da do wax jank ndaw mom doxulul dara ah ngi kay mo ma xam jank ndaw doxalal na ah la jomal yow tamit jank li rum ko ah yeen nak ko ma sa ju komal la sa sey tanda ma dama ko beug tanda yow ko lolu ngeen topo ndog bi du yar yar yeen tamit sama ginaar yi ma defal bu ci bir tani def da ma ne mo def sama reeru ba ngeen top ci li di lek rek Mmh. Ah, lolu xaar ndox xaar ginaar yi wax nañu. Bu mu gëjë lek ay ginaar nak. Na jël len sen temps dem yé. Juroomi ata ngi ni ci rel. Lekuma ginaar. Ah, loy wax ni. Ma nga jank ndax. Ginaar ba metti na. Ngay. Tay ni fi jeex. Dama mer. Lolu fi jeex. Fa la. Damay daal di jall ni ci kaw. Jall len ci kaw. Fo béré nak mom. Ma dem préparer. Mo gëjë def. Mmh. Yaa dama. Yaa dundu won daal nek. Ci bi ñu tuddel non. Hein? Tuddel non mu ci dañu jank ndaw. Tiens, gagne, tu savais? Non, quand? Ça, les bails, mais l'offre, ça, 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 ça,